Assalamualaikum tout le monde. Assalamualaikum tout le monde. Assalamualaikum tout le monde. Si le son est bon rek. Alors, Ria et moi, nous donne xool ba xam quelle possibilité de pouvoir faire le direct à deux. Mais je pense qu'on va se contenter de l'appel. Alors, salam alaikum wa rahmatullah à tout le monde. Donc, une minute. Salam alaikum wa rahmatullah à tout le monde. Waa groupe sama jëkkër sama xarit yëpp di ziare mbokk ni ñoo ñëwandeus comme ci groupe bi ci direct. Alors il faudra que je me présente, oui, parce que non du man maay dañ maa invité rek. Voilà, ñoo ngi ziare bu baax mbokku soxna yi mbokku góor yàlla yi nga xam ne ñu ngi ci direct bi. Une minute. ngeen jégal ma de tout bu baax. Voilà. Voilà, il y a Soxna Maria qui appelle, donc va la prendre. Allô? Waaw Soxna Maria. Asalaamaaleykum. Aleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. ñu ngi delloo ziar j'espère que ñu nekk ci live bi ñu ngi dégg téléphone bi donc il faut maa ngi lay dégg bu baax a baax. C'est parfait. Je sais pas ndax ñoom ñu ngi lay mais man moom je te reçois très bien. Voilà donc je pense que ñu ngi may dégg. Voilà C'est parfait. ñu ngi lay jaajëfal ci teewaay bi. lépp bu baax a baax. di jégaluwaat encore une fois. mais non ndax jamono fi mu toll nii moom kenn amul jot. dëgg la de. kenn amul jot nga accepté ñëw waxtaan ak ñun ci quelques points. yi nga xamante ni xaj na ñun ñëpp dinañ ci jàng wala ñun ñëpp dinañ ci defaru. parce que comme on dit àdduna moom. duñu jóg di jàng parce que lépp jàngale la. dëgg la. surtout en étant jeune. vraiment man loolu laay wax. dama ci jóg damay jàng muy àdduna muy lu mu mën ci doon parce que chaque jour di nga xam. wala nga dégg lu bees la nga xamante ni xamoo ko woon.
dañu bëggoon nga waxtaanal ñu ci ay points ya nga xamante ni c'est peut-être très important. wala pour je peux dire pour toute femme musulmane. ndax léegi jamono doy na waar. vraiment ñun ñëpp am na yoo nga xamante ni di nga ko xam en tant que musulman am yoo xamante ni doo ko xam. et comme l'idée générale de la page. lu ci njëkk mooy jàngale. mooy aussi ñu tasaare li nga xamante ni peut-être tey dem yow mën nga ci jàng wala problème mu keneen ak keneen man mun naa ci jàng. donc dañu constaté que ni femmes yi kiiwuñu torop ñun femmes yi bokk ñenn ñi. tu vois. donc ñu bëggoon nga waxtaanal ñu en premier man moom damay naan parce que lépp diine moo ko tëj. man damay naan le comportement de la femme musulmane parce que comportement de la femme musulmane dafay am impact ci sëy bi comme l'idée générale de la page mooy le mariage le foyer. et dafa nekk la nga xamante ni mënuñu dem sans loolu parce que li nga xamante ni dañ ni la mooy motali 50% de ton vie. c'est très important. donc dama lay bàyyeeg waa page bi rek. de temps en temps booy kii ñu xool commentaire yi xool question yi nga xamante ni moo gën a ñëw. tout à fait ñu mën koo waxtaane. bismillah soxna si. maa ngi lay ziar bu baax vraiment di donc may àggale rek ziar bi di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi à travers le live yëpp mbokk soxna yi di ziar ak ñëpp di leen baalu ak ci koor gi di baal ñëpp ak di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal defal ñu kooru yiw defal ñu kooru gu ñu nangu defal ñu koor gu am barke te sax te ni ñu ko defee ren yàlla may ñu tawfeex aussi ñu fekke ko déwén insha allah di ñaanaat suñu borom aussi moom mi nga xam ne mooy ki mën lépp mu suturaal ñu ci mbas mi nga xam ne ñu ngi ci réew mi xëy na loolu waral na yu ni mel ñu koy def à travers les plateformes digitales ndax gën a saxal rek recommandation yi nga xam ne les professionnels joxe nañ ko ci donc ñu ñaan rek suñu borom musal ñu ci ba képp ku ci tawat rek yàlla defal la ci tawfeex ku ci tawatagut yàlla na la ci dégg doy. ñi nga xam ne aussi ñoo ci faatu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ni ci diine moom lu mel ni mbas ku ci faatu moom suñu borom dig na la yërmande bu yaatu yàlla na leen yàlla yokk yërmande ak Cheikhul Khadim. alors je avant de commencer peut-être il y a beaucoup de personnes qui me confondent ne ma ndax yaay administratif bi ndax yaay admin dafa waaw man du Tata Habibi nag xëy na bii moom soppi Tata Habibi donc peut-être ñi ngi may laaj na ma présentation man maa ngi tudd Soxna May Mbàkke ñu gën ma xam ci Soxna May Jamil may taalibe Sëñ Tuubaa masha Allah voilà noonu daal laa mën a définir sama bopp di soxna soo xam ne wax dëgg yàlla am dañoo jàpp ne yoon wi nga xam ne mooy yoonu lislaam ko rek yàlla mën nañu defal yërmande kon ñu ciy jéem di ci nab bi rek ngir suñ borom daje ak loolu te loolu lépp ñu sax ñu jàpp ne bu ñu toppee yoonu Cheikh rek danañ daje ak loolu donc voilà donc pour commencer peut-être soxna Maria comme ni nga ko waxee le comportement de la femme musulmane loolu lu sori la j'invite vraiment ñi seetaan à ce que mu nekk peut-être waxtaan bu participatif ndax man damaa gëm ne soxna su nekk rek am na en soi benn identité boo xam ne permettre na ko à travers son expérience à travers dundam rek mu jàngal ñu bëri et li tax peut-être ce direct se fait ci page bi je pense que du lu commun ndax page bi xëy na man je l'ai découverte bu yàgg et gis naa taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci nit ñi di ñëw ndax nit amul jafe-jafeem problème am bu ñëwee exposé ko xëy na am na loo xam ne mënu ko wax keneen bu ñëwee exposé ko ngeen te loolu dafa bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne dafa daan digle ngir ñuy laayaante biir di baaxee nit ñi donc lu am solo la donc j'invite vraiment toutes les personnes yi nga xam ne ñu ngi seetaan ku ci am rek ku ci am des questions rek mu nekk lu participatif maa ngi ziar bu baax sama xalifa bi dugg si léegi soxna Mbàkke
bu baax a baax dafa mel ni waa Touba yi soxna Maria waa Mbacke yi ni ñu ragalee koor ku leen ci live bi heure bi soxna maa ngi lay ziar ak ñoom aji ak ñëpp. Voilà, donc le comportement de la femme musulmane, de la jeune femme musulmane, je pense qu'il faudrait peut-être que nous délimiter le comportement de la femme musulmane et au-delà la jeune femme musulmane et la modernité. Parce qu'on parle de comportement de la jeune femme musulmane moderne. Et ce qui est important, oui, d'abord nous analyser ce que c'est qu'un musulman. C'est hyper important parce que, boo jëlee un musulman aujourd'hui de France nga jël un musulman mën nañoo bokk pas-pas bokk gëm-gëm mais seeni dundin mën na bañ a bokk ci ñoo ñi ngi jël diine peut-être def ko cëslaay ci seen lépp ndax li tax ma wax loolu mooy moi ayant vécu en France par exemple difficulté yi nga xam ne surtout ñun jigéen ñi dañ ko am à exprimer suñu identité musulmane bëri na qualification yoo xam ne soo ko amee ak ce bout de tissu sur la tête mënoo prétendre à certains postes mënoo prétendre à certaines responsabilités pourtant Sénégal au contraire boo muuroo sax amaana nee nañ wax dëgg dañ lay jox cër kon en général voilà kon pas-pas ak en fait engagement bi nga xam ne ki nga xam ne dafa nekk ci réew moo xam ne dafa doy waar ci wàllu boobu du bokk ak engagement bi nga xam ne peut-être ki nga xam ne dafa nekk foo xam ne c'est beaucoup plus facile donc c'est ça donc le musulman c'est pour buñ ko affilier à la modernité c'est très important parce que y a ku baax doon na wax naan l'enracinement et l'ouverture parce que dañ tollu foo xam ne ci jamono il faut qu'on soit ouverte mënuñu te man loolu dafa nekk ci sama li tax ñenn ñi di ma taxer de féministe ak ñi jàpp ne soxna may féministe la par rapport à mes articles par rapport à yenn projets yi ma doon soutenir en fait c'est justement parce que damaa gëm ne la stagnation mooy bokk na ci li nga xam ne dafay détruire une société qui évolue c'est une société qui dëgg la buy téye nag cëslaayam buy téye base am buy téye ay fondement ak li mu fi fekk mais qui est ouverte aussi à autre chose et ce qui est très important moi je dis tout le temps que la phase une conceptualisation boo xoolee par rapport à l'islam le prophète sallallahu alayhi wa sallam ak la mission bi mu ñëwee il y a une conceptualisation bi mu fi jógee ay xalifaam nañ lan mooy diineem ginnaaw loolu les écoles boo xoolee ñun Sénégal ñu ngi gën a tënku ci école malikite conceptualiser nañ un peu l'islam ak les pratiques par rapport aux finitions maintenant il y a eu aussi une phase de après cette conceptualisation parce que c'est important de concertation boo xam ne allié na un peu ay divergences ba ñu peut-être trouver des points yoo xam ne lu am solo la mais non man damay wax tout le temps ne il faut que ñu arriver à atteindre l'espace de l'actualisation c'est-à-dire que ñu mën a indiwaat yu am solo yoo xamante ne bii dana fexe ba stagnation bi ñuy dund par rapport à notre religion dinaa si ñëwaat dina wàññeeku bu baax a baax et ça c'est très important bon maa ngi gis bi ma tuddee xam nga Sénégal nag boobu am na benn baat boo xam ne boo ko tuddee maa ngi gis bi ma tuddee féministe il y a beaucoup d'hommes qui commencent à se casser c'est très bien je suis contente ñu ngi ci seen bopp mais il faut savoir que toute notion rek dafay enregistrer ay finitions yu différentes finitions yu am solo gëm ne dafa am une pas une obligation mais une opportunité à saisir pour mën a gën a réfléchir nan la ñuy def ba gën a ouvert gën a mën a jëflanteeg jamono ak jëflanteeg ñi nga xam ne bokkuñu pas-pas du tere nga doon soxna du tere ngay sukk di raam du tere ngay sàkku ngërëm parce que je pense peut-être il y aura des questions si wàllu mariage yooyu du tere aussi ngay roy soxna Jaara di roy soxna Maam Fawa Wade di roy soxna yu baax yi waaye nag du tere nga am un flambeau boo xam ne jàpp nga ne yow jigéen kat parce que gis nga soxna Maria l'islam est la religion la plus féministe qui soit islam dafa ñëw régler problème bu bari jële jigéen stade 1 yóbbu ko stade 10 donc ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ku wax féministe contre l'islam comprendre ñu dëgg-dëgg lan mooy l'islam voilà donc pour revenir à l'osa soxna Maria tu m'arrêtes à tout moment pour parce que je pense qu'il faudrait que mu doon une discussion donc tu m'arrêtes à tout moment pour ñu gën a xóotal
Bien sûr. Voilà. Donc le comportement de la femme musulmane moderne, on est dans une société qui évolue. C'est-à-dire, bu ñu une jeune femme musulmane moderne, bien sûr, parce que bu ñu xoolee 100 ans 200 ans arrière li nekkoon lu xew lu actuel. J'ai animé une conférence au musée des civilisations noires bu ma tuddee woon mouridisme actuel, mais actuel actu-elle comme fille au pluriel, pour dire pour wax aujourd'hui taxawaayu jigéen ñi ci yoonu murid bi ñu am aujourd'hui ci année yi ñu bokk année yu nekk ndax bokk na ak taxawaay bi nga xam ne ak revendication identitaire yi amoon il y a 50 ans il y a 100 ans. Donc la femme musulmane actuelle c'est une femme musulmane qui mi ngi dund ak recommandation en suivant strictement, parce que il faut aussi ñu bàyyi xel ne l'islam moom c'est un ensemble, c'est a whole. Munoo jël l'islam bu dee ceeb pour ma tooñ ndawee ni busu yi ne yi seetaan bu dee ceebu jën bu am solo munoo ne da ngay jëfandikoo jën yi te doo laal supame si te doo laal carotte bi da ngay jëfandikoo lépp ah xam nga ñun mbàkke yi moom macha allah da ngay dagg ci bu ne rek boole ko ceeb bi bu ko defee mu am solo lool. C'est un ensemble. Voilà, c'est un ensemble. Donc munoo ne damay jël lii bàyyi lee. Et je pense que peut-être ce sera dinañ ci mën a dugg bu ñu duggee peut-être sur les questions du voile et cetera pour mën ci waxtaan ak fotal. Donc da ngay dund en fonction des recommandations yi nga xam ne les sources muy alquran muy hadith ak muy yeneen sources intermédiaires yi indi na ko ba pare aussi di bàyyi xel ne da nga war a tàggat sa jëmb ngir jamono mën la ñeme ndax gis nga booy dund dans une fermeture totale nga maanaam masalan ngay dund ci anam boo xamante ne bi mën ngaa bañ a allô voilà donc da ngay mën voilà da ngay mën a dund en fonction de ça. Donc c'est très important aussi en tant que femme nga xam ne il faut avoir une identité féminine, une identité musulmane. Loolu dafay lu am solo. Alquran bi mu ñëwee dafa indi comme ni ma leen ko waxee ñun dafa indi wàllu bu am solo boo xam ne ci yaatal jigéen. Xam nañ ne bi alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw ci jamono yooyu jigéen amoon na position boo xam ne bu suufe la bu doy waar la bu masaana judd l'enterrée vivante. Le Coran alquran dafa ñëw indi une réponse catégorique à cela ci xamal ne une femme c'est un être humain comme l'homme et que dafa war a mën a am sa dignité humaine, dafa war a mën a am sa dignité dafa war a mën a am une posture ni ko góor di mën a amee ci jaamu yàlla. Te xamal sax ne jaamu yàlla jigéen bu respecter un certain nombre de préceptes moo gën a wóor fuuf te moo gën a garanti fuuf sax jaamu yàlla góor, ndax yàlla ni muy jaarale ci moom te tawfeex yi mu ko may mën naa am sax mayu ko jigéen mayu ko góor. Donc loolu muy lu am solo. Donc ñuy ñëw alxuraan aussi yëkkati ndax à chaque fois dañoo xam ne culture arabo-berbère dafa nekkoon une culture boo xam ne bu xawoon a suufeel jigéen la tuuti. Donc certaines contrées en héritant même de l'islam ont eu à hériter justement de ces finitions un peu misogynes ci seen wàllu pratique u diine. Mais l'islam donc doon loo xam ne dafa yëkkati jigéen suqali jigéen aar jigéen protéger jigéen yëkkati ko ba mu kawee ba mu mën a prétendre à di jaamu suñu borom subhanahu wa taala, mu war a prétendre à mu identité ci xolam, mu war a prétendre à ndax it ba pare suñu borom aussi xam ne moom it dafa nekk lu wane ko à travers ndax yàlla bi mu ne wala xad karam naa bani aadam la wax, waxul bani rijaal, waxul bani góor, waxul leneen. À chaque fois buy wax innal mu'minina wal muslimat day indi bàyyi xel ne soxna yi aussi dañoo am solo. Ci alxuraan amul suratu rijal, am na suratu nisa, waaye après si relation il le faut ndax ñu ngi may sànni xeer rek nee nañ am na ku ma gis mu ne maa ngi ruube. C'est très bien ruube bi mënu see ñàkk ndax yéen góor ñi il faut aussi ñu voilà. ñu expliquer un peu yàlla fu mu teg jigéen. Voilà donc jigéen muy koo xam ne ku yàlla protéger. Léegi nag kooku soo nekkee ci société bi soo demee il faut nga mën a
sa gëm-gëm parce que on sait que c'est pas facile tey bi même islam bi muy ñëw ci réew yu mel ni Sénégal daf fi fekk ceddo gi fekk fii lu fi installé wu ba pare fekk fii lu fi amoon ba pare mu ñëw donc éradiquer ko instauré moom gis-gisam ak kiyam donc il faut bàyyi xel ne aussi c'est important maintenant nan ngay dundee dans une société parce que bu ñu ne le comportement de la jeune femme musulmane moderne il faut ñu xam ban société la ñuy wax comme ni ma la ko joxee exemple rek ci France ak fu mel ni Sénégal au Sénégal nous avons une société bu xaw a particulière parce que une société boo xam ne tey jigéen ju fi wane rek loo xam ne xëy na mënees na ko xel mënees na koo nangu su fekkee ne dëppoowul dëgg-dëgg ak ni ko góor ñi gisee à 100% dañ lay xaw a beddi dañ lay xaw a marginaliser tuuti muy dañ naan kii dafa bëgg indi lu bees ci diine ji alors que tout au contraire ñi nga xam ne aussi y a plein de formes de stigmatisation yoo xam ne dafay am par rapport justement parce que Sénégal day dëkk boo xam ne du ne l'islam diine guñ gëm la diine guñ nangu la mais en ce qui concerne de plus en plus tamit y a un mouvement nag de jeunes femmes qui s'active boo xam ne wax dëgg ñu ngi leen di ràññee bu baax a baax ci ñu seen islam yi nekk l'islam mais dafa mel ni on est dans une société boo xam ne bon ni ñuy dundee diine doom juddoo nga jox ko turu jullit bu waxtu julli jotee nga julli bu koor jotee di nga koor bu aj màkka jotee di nga aj màkka mais dese naa am jeexital surtout par rapport ak ni ñu yaree suñuy doom surtout par rapport aussi ak ni ñu leen di tàggatee ci diine ji dese naa am jeexital bu baax a baax a baax ngay juddu gis sa yaay peut-être di bañ a muur boppam bu fekkee ne da ngay jàpp ne loolu mooy lu normal da ngay jàpp ne diine bi mooy lu normal muur sama bopp peut-être noonu voilà alors que muur bopp ci diine y a pas de négociation amul c'est-à-dire il faut qu'on se dise la vérité loolu moom ce sera mooy nekk coup de gueule un peu de ce live là il faut qu'on se dise la vérité muuraay amul négociation ci l'islam amul loo ci wax naan donc maa ngi dégg nag vraiment wax yu bari am na benn boroom xam-xam bu ñu dégg mu ne perruque muuraay la et cetera il faut ñu ràññee peut-être pour ne pas entrer dans le thème dans la thématique du voile peut-être mën naa ko réserver ba après mais il faut vraiment ñu ràññee xam-xam ak interprétation xam-xam ku nekk mën nga interpréter ni mu la neexee xam-xam ni mu la neexee donc ku nekk mën nga am sa propre forme d'interprétation il faut ñu xam ne l'islam moom boo ci génnee lu rafet boo ci génnee lu sell boo ci génnee worma boo ci génnee kersa dara du ci des donc loolu aussi c'est un point ndax tag dañuy bëgg di dégg ñi nga xam te ni ñoo xam mais constat bi ma def mooy dañuy jël li ñu intéressé c'est ça tout à fait mooy ensemble bi nga doon wax tout à l'heure ñun da ngay gis une femme musulmane bon man chaque fois dama ciy boole moderne parce que am ay modernité yu bëri yu ci dolleeku yi nga xam te ni yenn yi daf ñuy tere comme ñu diine comme nu mu waree dañuy jël li nga xamante ni moom moo ñu neex bàyyi li nga xamante ni xaj na neexuñu te pourtant lépp ay digle la benn bu ci nekk ça a son importance ci jaamu yàlla bi tu vois benn bu ci nekk am na lu ci ñun Sénégal damay naan ñun dénominateur commun bi ñu am mooy ñu fay julli ñi nga xam te ni dañuy woowee seen bopp julli moom loolu c'est ndax commun mais da ngay gis ka nga xam te ni sax dafay jël yére julleem léegi da ngay naan mooy yére julli def ko sa saak mel nu la neex macha allah mais bu julli jotee da ngay dem xam ne nii kat boo ko jàkkaarloowee ak borom xaj na du la déglu nga sol ko donc c'est un ensemble ba ensemble boobu may wax dafay ñëw ba ci bi may bañ tudd parce que loolu lañ may attaqué awo yi dañu xaw a bëri ful la ñaareel yi aussi xaw a mën a tooñ dafa dem ba nga xamante ni man de la page m'a montré que fii au Sénégal jigéen ñi yëpp jàpp nañ ne seen jëkkër takkee beneen soxna daf leen en fait trahison lañ ko tuddee ki ko nangu ak ki ko nanguwul parce que am na ñi ni dañuy catégorique duñu ko nangu du tout ba jaral nga leen tax seen sëy am na nga xam te ni dañ koy nangu malgré elle parce que nangu boobu malgré toi sax xaj na am na lu nekk leneen lu nekk ci gannaaw ba tax ñu ci bëri man j'ai reçu ay confidences ya nga xamante ni nit ki day ñëw nii ak niñ man de
jëkkër dafa takkoon soxna may manigance di manigance ba soxna si tas mais fii léegi nii dama bëgg jéggalu xaw nu may def donc yu demee noonu loolu yëpp daal la neex léeg-léeg nga am lu la neex léeg-léeg nga am la nekku la parce que comme on dit kenn amul lu la doo am chaque jour mënoo am li la gënal c'est ça donc foofu aussi mu naa nga débattre si tuuti muy ensemble bi ngay wax ni ceeb bi mënoo jël lii bàyyi wala mbir du am sens bi nga xamante ni moom la am parce que loolu yëpp ci la bokk c'est un ensemble comme ni ko waxee boo jëlee bii bàyyi bii nekkoo ci boo ko jëlee bii jël bii bàyyi bii nekkoo ci mooy ki nga xamante ni dafa tuddee boppam jullit di julli waaye yeneen yi du ko def lii de damay xaar ba gën a mag tuuti parce que man dégg naa ay mag yoo xamante ne danaa naan xale du muuru xale da ngay boo nekkee si àdduna da ngay def ci waa àdduna donc yooyu yëpp ay points yu important la yoo xamante ne bëgg nañ nga si tuuti ñu waxtaane ko xaj na ci commentaire yi dina am yeneen question yuy ñëw après par rapport à ce point là machallah soxna Maria c'est très bien di kontaan na bu baax ci question yooyu je sens une tension, une grande tension. C'est la question qui fâche. Boo xoolee maintenant Sénégal daa mel ni lépp foofu lañ ko orienté. ba pare jox ko une connotation théâtre yeeg série yeeg yooyu jox ko une connotation boo xam ça n'a rien li nga xam ne mooy li l'islam di wane. C'est malheureux donc vraiment mbokk soxna yi ñuy suivre ak mbokk suñu. Vraiment je souhaiterais que ñu waxtaan ci 2 points yi nga xam ne soxna Maya indi na ko benn bi muy ci wàllu muuraay bi ci des ci wàllu polygamie je pense que c'est les 2 questions yoo xam ne moom thème bu suñ ceddo mu di saari nee góor nga ndax mën ngaa seetaan ceddo yow moom xam nga buñ la coupé ci live bi tamit nga jaar ci racole yeeg yooyu donc nan la bàyyi nga seetaan rek na nga lay ziar bu baax a baax donc pour dire soxna Maria si ñaari ku mel ni ceddo yow ñu ngi lay xaar si commentaire yi si wàllu polygamie boobu nga indi lu ci yow sa position man soxna Maria dafa am lu ma jàpp dama bëggoon mbokk soxna yi li may wax nii ngeen déglu ko bu baax a baax ñu waxtaan ci ndax ñu bëri ci polygamie concerné nañu su ma ne concerné nañu mooy papa amoon na ay soxna yu bëri suñu mag am na ay soxna yu bëri wala ñun sax ñu nekk ci mariage polygame soo amul ku ko am sax am nga dëkkandoo bu ko am kon polygamie dafa bokk ci ñun dafa bokk ci suñu aada d'abord culturellement mu am une ancrée ba pare au début à la base de tout l'islam ñëw indi ko muy loo xam ne da koo dédié c'est-à-dire alxuraan daf ne la mën nga am ñeent ñett ñaar su fekkee ne dangaa ragal ne mënoo yamale day am ci benn nag foofu ci ñi koy parce que man ku ma xam rek xam ne j'ai toujours défendu la polygamie même étant bokk na ci li tax nit ñi ràññee ma bokk na li tax nit ñi comme doon ma ràññee même avant d'être mariée dama doon wax ne la polygamie mooy le mode de vie idéal pour toute femme xam ne yaa ngi aspiré am ngërëm ci sëy machallah loolu li tax ma koy wax ngeen baal ma ngeen déglu ma bu baax a baax c'est très important damay ñëw ci d'abord sëy lan mooy sëy ci góor ak ci jigéen dafa wute ci jigéen sëy du lenn lu dul ngay sàkku am looy sàkku ci suñ boroom am pont boo xam ne dana la pont man danga koy jéggi pont boobu mooy boroom kër maintenant nekk jullit la ngay sàkku mooy àgg ci sa boroom dafa am ñu bari ñoo xam ne nag àgg ci seen boroom boobu ñoom xaaruñ ko xooluñ ko ñoom ñu ngi ci soxna Maria yaa ngi fi dafa mel ni dafa kii xëy na elle revient là yaa ngi fi ok c'est bon noonu sax baax na donc pont boobu mooy pont bi nga xam ne da nga ko war a jéggi escalier yéeg wàccaat ngeen mën a àgg ci suñu borom subhanahu yow soxna si parce que
buñ ne borom souvent dañu nekk dans des éléments de comparaison waaw ñun jigéen ñi mais góor ñi déedéet góor ñi concerné wuñ la yow jigéen ji rek yow yaay sëy bu ñu fàtte ne Firawna mi nga xam ne li mu wax yàlla ko nga xam ne catégoriser nañ ko comme yéefar bi nga xam ne moom moo gën a siiw soxnaam yàlla da ko boole ci ñeenti jigéen ñi mu gërëm ci alxuraan lu tax loolu lu tax yàlla boole ko te mu nekkoon soxna boo xam ne borom këram yàlla gërëmu ko parce que soxnaam dafa respecté woon précepte sëy c'est-à-dire daan bégal borom këram def lam ca war a def yëpp ba noppi su paree doo ko def wéetal yàlla te moo ne borom këram yàlla gërëmu ko la moo tax yàlla di gërëm soxnaam soosu yàlla du def di dindi suñ borom bu doon teg di teggi doole ji mu jox seytaan mu nangu ko te bu ko neexoon mu nangu ko ci une fraction de seconde defu ko da koo bàyyi muy ruube nu ko waa ji waxe woon da koo bàyyi muy ruube jox ko dooleem ji mu ko jox kon nañ comprendre ne ñun jigéen ñi am na ci ñoo xam ne te ñu mu wér bàyyi di jàpp ne góor dalaa war a dëgg la war na ci moom mu yor la mu dëkkal la et cetera mais wallaahi dool nañ ci jamono joo xam ne soxna su ne mën nga ko defal sa bopp kon lan lañuy sonn lan lañuy tarbiyu lan lañuy am di ci am ay jafe-jafe di ci sonn lool ci budul dañuy sàkku ngërëm gi rek ngërëmul suñ borom subhanahu wa taala suñ Tuubaa dafa am solo daf ne yow an na jihaata niswati fi taxaatil azwaaji doona miriat lan mooy jihaatu jigéen mooy topp borom këram waaye nag foofu mu am leeral ndax suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne laa taxaati li maxloofin fi maxsatil xaliq nulle obéissance à une créature dans la désobéissance du créateur loolu suñ tubaab da koo leeral kon sa borom kër bu naan la tegal cheveux yi daf maa neex mi ngi lay dugal ci gudda ndax boo faatoo du la fa fekk bu naan la xeesalal ndax xeesal bi moo ma nii boo faatoo du la fa fekk kon yàlla suñ tubaab da ne la yaa ngi day suñ tubaab daf ne lu leer soxna si balaa ngaa am gërëmul yàlla il faut nga am sa gërëmul borom kër kon ngoon ngeen def attention si danga maa wax benn ma ne la fukk boo ma waxee dama lay tontu da ngay liggéey may liggéey gis nga loolu ku ko ci def di nga sëy ba dee ay doom yu baax moom waxuma ko sax mais di nga sëy ba dee ba faatu yàlla suñ borom ne la amoo fi dara amoo loolu lu am solo la c'est la féministe qui le dit nee nañu man féministe la dama ne leen borom kër du moroom na nekk yëfër na nekk kuy def lu dul noonu du moroom ndax bu doon moroom li ma leen wax rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala du récompenser soxna si Firawna ci ni mu ko doon waaw dafa mel ni dafa doon daw donc muy lu am solo borom kër du moroom léegi su fekkee ne soxna Maria toggal nit ki jox ko mu naan baleel ko këram raxasal ko rek moo tax ngeen di ànd mais yow demal nga defal ko sa bopp man nga ko defee sa kër danga koy defal sa bopp on dirait que direct connexion bi dafa mel ni ma changé kii bi n'est-ce pas maa ngi déglu bu baax dafa mel ni réseau bi mooy am ay kii xaaral ma réglé ko tuuti du suñu mbokku féministes yi ñoo ko dugg bëgg yàq kii bi voilà c'est bon donc maa ngi jégalu bu baax donc le vrai sens du mariage c'est ça bu fekkee ni wax fa dëgg yàlla jàppoo ne yow y a quelque chose qui est derrière loo xam ne looy defal yàlla suñu borom subhanahu wa taala bul sëy le mariage n'est pas une obligation dans l'islam encore une fois bu la neexee rabiatul adab yooyu ñëpp xam nañ ko doonoon jàmbaar daf ne woon moom digganteem ak suñ boroom lu ci kenn ndax te demoon nañ ba considérer ne bokk na ci jigéen ñi mën a jàpp ne wàllu te sëyul donc sëy moom duñ ne la boo sëyul da nga am bàkkaar li nga xam ne boo ko deful ci biir sëy am ci bàkkaar loolu lañ lay moytuloo moo tax ñu lay sëyloo kon soxna yi ma wax leen ko sëy moom boo ci sàkkuwul ngërëm jërut ngay sëy ngërëm li nag moo nekk la ci ginnaaw sëy ba ngërëm lay jaamu yàlla bi voilà donc ngërëm loolu ngay sàkku ndax yàlla suñu borom daf ne la ar rijaalul xawaamun ala nisa
inchallah jël naa góor def ko muy kilifay jigéen loolu nag bëri nañu koy interpréter de plusieurs façons mais man dama amoon lu ma sonn wax lu am solo loo xam ne damaa jàpp ne war nañ koo bàyyi xel muy dama ne leen bu ngeen seetloo ne góor jigéen sàkk ko ci faaru góor sàkku ko ci kaw boppam pour moom jigéen ñi mu nekk kilifaam waaye yàlla sàkkewuñu ci tànku góor pour ñu nekk seen i jaam daf ñoo sàkkee ci seen faar ngir ñu jege leen doon ku ñu leen di def ñu ci seen wetu xol ngir ñu mën a séq cofeel waaye def ñu ci seen suufu mbagg ngir ñoom ñu mën ñoo protéger am na solo donc loolu day lu ñu jàngat lu am solo léegi nag li nga xam ne mooy te muy lu wér mooy ngërëm loolu nga xamante ne bii muy ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala wala agrément de Dieu mi nga xam ne moom la jigéen ju ne di sàkku booy julli sëy comme julli la rek booy woor lépp looy ndax le mariage xeetu yàlla la rek moom ngay sàkku voilà farata la donc léegi nag su fekkee ne yow loolu lépp jàpp nga ne wérul jàpp nga ne yàlla nekkul ci gën jàpp nga ne ku góor ki du sa kilifa bu may génn booy génn doo ma tàggu donc su may génn du ma la tàggu da ngay wax téléphone heure bu la neex donc man damay wax téléphone heure bu la neex loo def dama koy def soo ma waxee benn mën a la fukk yaa ngi ci erreur soxna si da ngay génn sëy bi wala ñu ci bëri ni la damay participer ci kër gi damay fay courant damay fay nii nangam di toroxal wala di wàcce seen dayo borom kër yaa ngi ci erreur bu mag ndax li ngay togg ak waañ wi ni mu tàngee du la amal tarfatal xëy ni tuyaaba te doo ci am tàngaayu waañ moom doo ci am noflaayu àdduna boo ci amul noflaayu àllaaxira lu mu lay jariñ ngeen foog ne suñu maam yu baax yi daan xëy di taxani buñ daan matt mi ñu koy toggee sax dañ koy taxani bu ñu agsee ñëw ña nga ca bojj ba ña nga ca mooñ ba ña nga ca tay ba lépp ci benn bis te luñ defar tey duñ ko fanaanal muy suba fii da ngay togg ñaari fan def ko ci sa frigo congelé ko boo xëyee toggaat ko boo xëyee tàngal ko bu ñu noppee te loolu lépp waaw kay te loolu lépp dañ ko daan def ak cofeel ak mbëggeel ak xal bu salim xol bu sell lu tax faaw ñu am doom yoo xam ne dañ leen di topp faaw ñu am koo xam ne ñaar danañ jur kii jur A kii jur B di topp A ba faaw te B du ci man dara li tax loolu mooy dafa am loo xam ne day dëgg te loolu kenn mënu ci dara donc vraiment ñu bàyyi xel ne sëy du ay affaire u caaxaan du ay affaire u àdduna nii du affaire u tubaab man ak yow dañoo ànd bëggante voilà tu m'as trahi da nga maa xoolee noo ma wata xoole d'accord dans tout ménage dina am ay soucis dina am ay problèmes dina am ay jafe-jafe mais yow soxna si yaa war a dékku loolu d'une manière où yow da ngay xam ne à travers cet homme damay sàkku l'agrément de Dieu moom góor gi sàkkuwul agrément wu yàlla à travers toi ndax ëllëg suñ borom subhanahu wa taala da koy laaj ne ko soxna si ma la dénkoon noo ko téye woon ndax sàmm yi ñuy wax ñun ay sàmm lañ ci biir kër yooyu donc dafay jar mu am solo aussi ñu xam ne idéologie tubaab yi fii dëkk ci réewum tubaab wala yàgg fa taxul nga war a doon tubaab si nga bilaat danaan wax naan ab murit dafay am comportement boo xam ni ëkk la kenn du ko mën a yóbbu fenn juddoo ci réewu tubaab taxul nga doonu tubaab am kayitu tubaab taxul nga doonu tubaab yàgg ci ñoom dégg seen làkk taxul nga doonu tubaab boo nekkee ab jullit bokk ci communauté yu baax yi nga xam ne mooy suñu communauté réew mi nga ne tey man murid sadiq laa wala man taalibe cheikh laa wala man kat ab laayeen laa taalibe Seydina Limaamu laa wala man xaadir laa Cheikh Abdou Khadre Jeylaani laa yaakaar ñooñu amu ci kenn koo xam ne ci seen waajur yi amoon na benn soxna ba noppi ñooñu li tax ñu jur doom yu baax ci comportement bi doon comporté ak seen i borom kër la léegi nag loolu su ko benn vieille femme taxaw fee di ko wax ñu naan lii mais kii leen koy wax damaa gëm ne man ak yéen ñoo bokk génération te damaa gëm ne loolu mooy le défi donc am borom kër di ko këlantoo ak di ko di def di ko jàppee moroom ci kaw moom dafa doyadal boppam borom kër ba nekk sax ci baar yi na ngeen ma jéggal di mandi di lang wala muy def lu dul noonu da nga ko war a warmaal da nga ko war a warmaal ndax la ngay sàkku da koo jéggi moom loolu vraiment c'est un point ñu am solo xam ne daal qu'on se dise la vérité ñun dañoo desee def ay effort nag ci suñu sëy parce que on ne voit pas au-dessus du pont li ñuy gis rek mooy ku góor ki laay àndal comme ni ko tubaab yi damay mën ànd mën taxaw li ngay def laay def ci kër gi man maay jur man yàlla suñu borom mi nga xam ne kàllaamam kenn du ko werante moo ne la ku góor mooy sa kilifa
yow jëflanteeg moom ba sàkku moom nag la muy jëflanteeg suñ borom wala la koy yàlla suñ borom di teg ak di ko laaj moom la concerné. moom la concerné. waaye yow li tax ngay am ngërëm maintenant nag bu fekkee ne yow dëgg-dëgg gëmoo ne da nga gëm ne wàllu àdduna nii rek mbëggeelu àdduna nii ak nii mais te ku góor ki nangu ko ngeen ànd ci loolu ëllëg si biir yàlla du la ameel dara ameelu la dara. donc c'est important que soxna yi vraiment ñu bàyyi xel ci loolu ndax aussi dafa bëri nag ci suñu génération bii boo xam ne da ngay mel nii peut-être am soxna May nga xam ne da ngay jàpp ne waaw maa ngi góorgóorlu maa ngi muuru maa ngi julli xanaa xamoo ne soxna Mariama julli maanaam kooru ngàttal sax soo ci amul ndigalu sa borom kër wóoru la. wallaahi ndax sa borom kër wax la benn nga ne ko fukk dem di naafila téeméeri rakk nga foog ne naafila yooyu di nga am benn tuyaaba yaa ngi nax sa bopp. sa borom kër wax la benn nga ne ko fukk te boo gisee sa dëkkandoo di sukk ka raamaka lii yaa ngi nax sa bopp. borom kër da nga koy am di jaamu yàlla ci moom mënoo ko nga teg ko ne jaamu yàlla sa bopp ndax yoon wi maanaam benn yoon la da ngay jël péage bi nekk ci 4x4 di dem loolu mooy soxna su am borom kër ni mu yombee ci kaw nga àgg ci suñ borom. beneen bi mooy da ngay dem buntu Pikine bii taxaw di xaar sa place ak couvre-feu bii doo am oto de yaakaaruma di xaar cette place di dugg di génn ba da nga àgg mais àgg ba dana am coono loolu mooy différence su am borom kër ak ñàkk ko te man dama après nag je le dis tout le temps man gëm naa ne ku ne bugguma sëy ndax mën naa jaamu yàlla sama bopp bu la neexee nga lu wér la waaye am borom kër di ko fontoo ak di doxalee ak moom noo xam ne yow dangaa jàpp ne wàllu àdduna rek moo leen lii yaa ngi ci erreur bu mag da ngay gaspiller sa dund ci loo xam ne du la amal benn sens donc loolu ñu bàyyi ko xel muy lu am solo loo xam ne vraiment voilà il faut que qu'on se le dise voilà il faut qu'on se le dise et qu'on ñu comprendre ko ne daal wàllum sëy du wàllu ay li xale yi di wax du ay faux suñu borom voilà da koo teg ngir ñu mën cee jariñu ndax boo waxee jëm ci sa ñu ni ci dafay faral góor yi du faralaate non c'est ça du xoolal man góor yàlla laa faral yàlla mi nga xam ne moo may ngërëm man moom laa faral faraluma góor ku góor ki mën naa ne sax c'est égoïste parce que mën naa ne benn élément la rek boo xam ne da nga ciy jaar yow àgg ci suñ borom loolu mooy dëgg mais dafa am loo xam ne tout le temps dañ naan waaw soxna jaara dañuy jël exemple mais soxna jaara moom d'accord mais Mamour Anta Sali melul woon comme góor ñi tant que ñu ngi wax loolu duñu àgg fa ñu jëm parce que duñ ci góorgóorlu waaw nee na tant que ñu ngi duñ ci ngeen jégal ma parce que tant que ñu ngi xool ñoom seen comportement la ñun nañ nekk ci li ñu war rek métti na nag du yomb ndax nag du yomb liggéeyal yàlla yombul liggéeyal yàlla yombul ku la wax ne yomb na mi ngi lay wax li la neex voilà maintenant nag si wàllu aspect purement humain ñaari nit yu ànd normal que ñu amee jafe-jafe dañu war a toog waxtaan ci trouver solution nangam ak nangam mais tout le temps nga bàyyi xel ne man jullit bi li tax ngay jël kol gi di ko teg sa bopp wala lu tax ngay teg sa jëbi juróomi yoon par bis di looloo war a tax waa ji bu ne benn nga noppi soo ko mënut comme que yaa ngi liggéey comme que yaa ngi fay facture nga am sa këru bopp toog sa bopp bul déglu kenn bul déglu ndigalu kenn sa moom jàpp naa ne war nañ cee bàyyi xel te bon ku ci ne voilà man je parle vraiment ak ndax li ma gëm nii en étant une femme mariée loolu laa doon wax quand j'étais célibataire tout le temps mos nañu def benn émission le grand rendez-vous sama xarit May Thior on ñuy débattre ci polygamie en fait le présentateur ñu ne mais yéen c'est parce que vous n'êtes pas marié moo tax ngeen di wax waxu polygamie yu xaar leen bis bi ngeen amee borom donc pour dugg vraiment pour parenthèse boobu fu ma dugg vraiment rapidement balaa heure defar ndogu jot ci wàllu polygamie donc polygamie man su ma basé woon li ma doon njëkk a wax rek laay basé loolu polygamie du dara yàlla suñu borom moo ne góor ñi mën ngeen a am doo benn soxna wax dëgg yàlla man la may xool ci nit ki mooy jëflin na muy doxalee ak man maintenant nag attention nous ne sommes pas des anges neexul wax dëgg ki nga bëgg tànn ko pour dund ak moom bu xëy jël beneen soxna fekkee ne mettiwu la kon bëgg nga desoon na neexul mais àdduna lu naqari rek mooy jur lu neex te it da ngeen di bàyyi xel ne mariage soo koy def ak nit ki encore une fois xool leen la ca ginnaaw nit kooku lan lay sàkku man ci sëy bii lan moo tax ma ciy dugg lan moo tax ma ciy sonn mais boo nee da ngay xool ku am beneen soxna rek ne te au contraire gis nga bindoon naa fi benn teg soxna mariage bu ma tuddee wujje ma doon attirer l'attention ci ñaareel yi nga xam ne
ñaareel yi nga xam ne bëgg saa yu xel kom ak kii ñi ngi ruube nag sama direct bi xaama ñëw gën leen sànni xeer parce que li ma doon wax dafa yomb ci ñoom attirer attention ci article boobu ñaareel yi nga xam ne dañuy dugg ci sëy rek jàpp ne maa fi nekk daal di kii nag maa fi ne parce que waa ji di daagu waa ji bu bëggoon aawam du fi yéen a ngi nax seen bopp de góor ñi duñ xejjal kenn seen bopp rek la ñuy xejjal wallaahi yéen a ngi nax seen bopp ndax gis nga nit mën naa takk ñaareelu soxna nekk ak ñaar yëpp ñaareel boobu tax mu gën a fonk aawam gën koo bëgg wallaahi loolu dafay am nit mën naa am yaakaar ci nit ba dugg ci rëccu ko lool te xëy na ngor rek a tax mu nekk ci kon ki nekk ak soxnaam yàgg ak moom xamoo loolu lu mu dund ak moom xamoo nu mu nekkoon ak moom mu xëy yow ñëw jël la yow nga jël soxna sa def ko noonu yaa ngi nax sa bopp nga jël ko def ko noonu moom defu la dara